abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi balu ñépp xaq di baal ñépp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne foog nañ ne dina bokk ci tem yi am solo te moo di li ñu tudde as-sabru mu di muñ wala li ñu tudde la patience ci waxi tubaab wala waxi français. mbokk yi àdduna ku ne xam na ne comme ni ko Cheikh Muhammadul Fadil Mbàkke daan waxe da daan wax naan ci li ñu nettali da daan wax naan àdduna jagul te du masa jag. loolu wax ji xóot la ta am solo muy lan àdduna daal dëkkewul neex kon tey day neex ëllëg mu naqadi loo xam ne nag tey day neex ëllëg mu naqadi ndax tolluwaay yi day soppeeku muy situation yi léeg-léeg nit ki nekk ci situation de bonheur ëllëg mu nekk ci situation de malheur tey mu am ëllëg mu ñàkk tey mu wér ëllëg mu wéradi ak yeneen tey mu man sax ëllëg mu mën a di bu ko defee nag soppiku yooyu nga xam ne day jóge ci neex jëm ci naqadi loola kat ku ko dul gérer ak muñ rek tabaarakallahu dund ga na mu war a neexe du neexe noonu. looloo tax muñ am solo lool dama naan sax ku mën a muñ dëgg man ngay am nattu bu méttee métti bu waroon a jur naqar waaye nga saytoo ko nga gérer ko ak muñ bala waroon a doon wala la mënoon a doon naqar soppaliku bànneex. ki mën a muñ nit mën naa utiliser xelam tàggat ko ci muñ ba nga xam ne day nekk ci situation de malheur far ko soppali situation de bonheur. loolu yépp nag ci mi ngi aju ci philosophie de vie bi nit ki amee wala conception bi nit ki di amee ci mbir yi ci mbiru àdduna yi lu am solo la. yàlla subhaanahu wa taala fonk na muñ sax ba sant nañu ñuy dénkante muñ te mooy ca suuratul asr lam ne wal asr inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. waaw lam ne woon maa ngi giñ ci temps ñu ne ko looy giñ mu ne doomu aadama yi nekkuñ ci dara mu mel ne kon xanaa dañ naan ko waaw ginnaaw doomu aadama yi nekkuñ ci dara kon kat day mel ne seenug dund moom mën nañ ko fee yemale. mu ne déedéet ba mu des ñii may bëgg a tudd mooy ñi nga xam ne dañoo tàggat seen xol ba tënku ko ci ngëm waaye yar seeni cër ba tënku ko ci jëf yi nga xam ne ñoom la yàllay tudde jëf yu yiw yi tey moytu jëf yu yiiwadi yi. te képp ku ñuy àndal dañ koy dénk ak di ko digal ak di ko xelal muy tënku ci dëgg waaye di ko dénk di ko digal di ko xelal muy tënku ci muñ. kon ndeke pour nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci dara pour nga bokk ci ñi nga xam ne seenu dund am na sens faaw nga bokk ci ñi gëm
te pour nga bokk ci ñi gëm itam faaw koy àndal nga di ko dénk di ko xelal muy muñ kon yàlla subhaanahu wa taala mën nañoo wax ne sax dafay condamné di blâmer di yedd doomu aadama ndax ginnaaw dane wal asru par le temps maa ngi giñ ci temps di giñ ci waxtu di giñ ci jamono kon day def allusion muy day junj ne doomu aadama maanaam l'homme ne sait pas bien utiliser le temps. L'homme n'est pas conscient de la valeur du temps maanaam doomu aadama xamul solo ak yitte ji nga xam ne temps am na ko nee na nit ñu bëree bëri xamuñu valeur u temps ñu ne waaw ginnaaw nit ñi xamuñu valeur u temps kon te ñu leen fay jële yàlla ne déedéet am na ñu ci bokkul ñu ne ko ñan la mu ne mooy ñi nga xam ne seen xol tàggat nañ ko ci ngëm seeni cër ñu yar ko ci jëf yi nga xam ne ñoom la yàlla tudde ne ñooy jëf yu yiw yi waaye ku ñuy àndal ñu lay dénk di la xelal di la conseiller di la digal ngay tënku ci dëgg waaye di la dénk di la conseiller di la xelal ngay tënku ci muñ kon muñ sax ci facteur yi wane ne waa ji ku gëm yàlla la ci la bokk maanaam kon muñ màndargam la kon nag lépp lu yàlla ne lii màndargam la loolu lu jara sonne la bokk na ci liy wane ne muñ itam lu am importance la yàlla subhaanahu wa taala digal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ngànnaayoo muñ ndax dina bokk ci li koy dimbale ci mu mën a réussir mission bi nga xam ne mooy tasaare ak véhiculer islam ba ñëpp jot ci mooy fi mu ko waxee ne ko yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir wa rujza fahjur wala tamnu tastakthir wa li rabbika fasbir mu ne ko yow mi sàngu jugal nga waaraate te na nga ngànnaayoo na nga dëgërlaayoo màggal yàlla muy booy waaraate ji del wax allahu akbar defe naa am na mbokk yuñ daan àndal ñuy def xuruj mooy di tourner di def ay tournée di wër ci localité yi wuute région yeeg département yeeg commune yeeg yu mel noonu village yi di tasaare di yaatal njàngalem islaam la ma jota ànd ak ñoom saa yuñ masaana jublu ci kër di seeti genn kër ngir bëgg leen a waar ci yoon wi dañuy wéttalikoo allahu akbar nga xam ne da leen di galvaniser da leen di gën a motiver da leen di gën a yokk force intérieure bu nga xam ne dina jur ci ñoom courage ngir ñu mën a doxal seen mission ba kenn du leen mën a freiner kenn du leen mën a dissuader mu ne ko itam sa yére nanga koy laabal te moytu jaamu xiram waaye ca njeexintal ba lam ko wax lool sax moo ñu soxal mooy na nga muñ te yàlla tax xamal ne mission bi nag du neex di nga ci gis koo xam ne da koy taataan ak yaatug dënn waaye di nga gis koo xam ne du ko mën a xajoo du ko mën a supporter dana dem ba yow miy wooteeg mbaax sax du la mën a supporter ti fi mu ne nit ñi ni ñu tëlee dékkug mbaax da leen di yóbbee léeg-léeg sax ñu tëlee dékku wala tëlee supporter kiy yaatal mbaax wala kiy wooteeg mbaax léeg-léeg nga gis koo xam ne fu mu toog rek lam fay waxtaane mooy dee leen julli de dee leen woor yéen jigéen ñi fonk leen seen borom kër yi yéen góor ñi di leen yar seen njaboot yi di wax yu baax au lieu que ñu jàppee ko wéttal wala ñu jàppee ko koo xam ne da leen di indil njariñ waaye dañuy dem ba jàpp ne da leen di gêner am na ñoo xam dañuy gêner wu ci présence kooku daal dañuy jàpp ne da leen di xatal wala da leen di mettital ba fu mu nee tëll sax ñu ne hee diwa ngi ñëwati de bu agsee rek yàq waxtaan wi de foo mu toog di waaraate te moo gën a dëng ñëpp waaw ñaare booy waaraate sax ñaare dañuy dem ba dañ lay wutal ak dëng te moo ne nit wutal ko dëng wala wutal ko sikk daa yomb ndax tubaab yi nee nañ ki cherche trouve nit ki loo ko wutal rek loo ko xoole rek gis ko ci moom loo xool ci moom rek même bu nekkutoon ci moom day mel ne seytaane da la koy wan wala day am lu la koy wan ci moom kon waaraate itam ak yaatal njàngalem lislaam neexul léeg-léeg diñ ci dégg loo xam ne sax boo doonul ku dëgër sax da ngay jàpp ne nekkoo ci dëgg wala tem-tem nga bàyyi léeg-léeg ñu naan la munoo fexe ba ñëpp jubwaay wala ñu naan la lakum diinukum waliya diini
doxalal sa diine te bàyyi ñoog suñu diine wala léeg-léeg ñu naan la nit day maandu yooyu yëpp dañ la koy wax waaye faaw rek yaay muñ xam ne yaa ànd ak yàlla yow kat yaa woote ne yàlla ngay àndal te ku yàlla ko ànd ak moom li Serigne Cheikh Tidiane si waxoon ne yàlla mënut xarit gi nag waxiin la lim ci jublu rek mooy yàlla ku xaritoog moom rek lam lay yëgale ne mi ngi bëgg a xaritoog yow wala mi ngi lay nangul sak xarit mooy dalay tegi natt boo yàggee muñ rek bu yàggee nag xéewal yi ñëw yàlla lim ne wali rabbika fasbir itam dañ ci déggee ne muñ ki koy man dëgg-dëgg mooy ki pare ngir def ko te yàlla tax waaye su fekkee li la ci yóbbu mooy taggi nit ñi su boobaa itam du sotti waaw nekk ci sab sëy di fa dékku lu méttee métti waaye la ngay xaar mooy li jigéen ñi wax ngeen baal ma jigéen ñi laay faral di dégg ñu koy wax njaag nangul waaw bu fekkee njaag nangul mooy tax ngay muñ cib sëy doo ca am tuyaaba de su fekkee ku lay tabaxal ay étage wala ay kër wala oto naam loolu ci la waaye bum la tax a jóg waaye na nga muñ rek te yàlla tax te xam ne sëy jaamu yàlla la boo ca nekkee muñ yàlla lay fay te oto yu rafet yi sa doom di dawal wala kër gu rafet ga wala biyeey màkka yi di la yóbbu màkka yooyu am na solo misaal lay doon rek waaye fay ga dëgg àllaaxira la maanaam lancement la waaye film ba mooy àjjana moo tax yàlla ne walladina sabaru butigaa wajhi rabbihim yàlla nee na ñi mën a muñ dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy muñ ngir lan dañoo yëg ne am na tuyaaba am na neexal bu duun bu yàlla dige ci muñ ñuy muñ ngir am ca neexal yu duun yooyu nga xam ne yàlla da ko jagleel ñiy muñ wala yàlla ñiy muñ rek la koy jox am na ci kenn ci as-salafu salih moom dafa wax lu am solo ci muñ nee na ajaban lis sabri tudaawa bihi l ashiya wala yudaawa bi shayin nee na xam naa ne daal gis naa médicament bu efficace bu ne gis naa garab guy fa jàngoora ju ne waaye musuma gis garab gu aaye ci feebar ni muñ aaye ci nattu maanaam muñ nim efficace ni mu aaye ci faj ay nattu de musuma gis garab gu aay wala médicament bu aay ci maladie ci feebar bu mën a doon waaw musuma gis garab wala médicament bu aay wala bu efficace ci maladie ni garabu muñ aaye médicament muñ efficace ci faj nattu yi waaw ndax moom muñ kat nattu bu ñëw feebaru nattu bu ñëw moom muñ mën na koo faj mooy li ma leen waxoon sànq ne képp ku tàggat xelam ci muñ dana nekk ci situation de malheur di ci am yëg-yëgu situation de bonheur ku tàggat xelam ci muñ ak xolam dana nekk ci tolluwaayu naqar woowu moom mu cay yëg bànneex tolluwaayu nattu ñépp di séentu mu yëg naqar fekk moom liggéey na xolam ak xelam ba loolu ñu doon séentoo naqar moom ndeke yëg-yëgu bànneex la cee am lu am solo la Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man yatasabbar yusabbirhu llah wa man yastagni yugnihi llah walan tu'taw ataan xayran wa awsaa min as-sabri waaw Abu Saïdin al-Xudri radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bu la nattu ganesee nga ganale ko ak muñ yàlla dina la woyofalal nattu yi nattu bi ba doo ca yëg naqar doo ca yëg mettit waaye bànneex nga ca yëg ak noflaay waaw képp koo xam ne bu la ganuk nattu dikkalee gan dañ koy ganale bu la ganuk nattu dikkalee
nga ganale ko ak muñ nee na yàlla dina la woyofalal nattu ba au lieu que nga cay yëg coona noflaay nga cay yëg au lieu que nga cay yëg naqar bànneex nga cay yëg waaye wa man yastaghni yughnihillah nee na képp ku doylu yàlla dina ko jox koom-koom mu doy sëkk maanaam doylu daal doy na alal képp ku doylu yàlla jox ko alal judul jeex waaw maa ngi ko doon wax benn waaye ne ko gis nga doylu li tax mu am solo doylu ak yemale say soxla ba nga xam ne doo jënd lu dul farata li tax mu am solo mooy gis nga di nga nekk ak nit nga doylu moom mu ñàkk doylu ngeen bokkandoo fenn fu ngeen di liggéey ci service wala société wala beneen bërëbu liggéeyukaay bu mu mën a doon yow mi doylu nga am salaire u 100 000 francs moom mi doyluwul nag mu am salaire u 1 million sa 100 000 francs yooyu nga cay faj soxla yoo xam ne moom 1 million du ko mën a fajal ba day mel ne sax far yow yaay fayeeku 1 million moom muy fayeeku 100 000 francs waaw léeg-léeg nga gis boroom salaire u 100 000 francs bu tane lool boroom salaire u 1 million ndax lan da koo raw ci doylu fi mu ne ku la gën a doylu rek moo lay ëppale alal ëppale la richesse ëppale la koom-koom waaw mu ne walan tu'taw ataan xayran wa awsaa min as-sabri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit yàlla joxu ko alal ju gën a alal ju gën a bëri alal ju gën a sakkan muñ waaw mboolem alal yi yàlla di jox doomu aadama ci ay million wala ay milliards wala or wala xaalis wala ay tool yu bëri alal yépp alal ji ci gën a yaatu gën cee sakkan mooy alali muñ kon yàlla joxul kenn alal ju gën a yaatu muñ yàlla joxul kenn alal ju gën a sakkan muñ waaw boo demee ca saxiixu muslim am na xadiisu abi malik al ashari radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na was-sabru diyaa'un nee na muñ sax leer la kon boo nekkee ci lëndëmaayu nattu bu la fa yàlla taalalee làmp muñ rek jàppale na la ba nga xam ne nattu ba lëndëmaayu nattu ba du la réeral waaw képp kuy dox ci lëndëmaayu nattu bu ko yàlla taalalee làmp muñ rek lëndëmaayu nattu ba du ko réeral waaw jële nañ ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mu ne wajadna xayra ayshina bis sabri waaw Umar ibn al-Khattab nee na dund gi de boo ci génne woon muñ daanaka bànneex nekku ci kon bànneexu dund yiwug dund muñ a koy maye mi ngi ci muñ lu am solo la Seydina Umar wax ko waaw ndax ginnaaw moom tey mu neex ëllëg mu naqari la boo ngànnaayoowul muñ rek kon bànneex yi dana la saadilloo waaye naqar yi dana la ñànkiloo waaw Ali ibn Abi Talib ne inna sabra min al imaani bi manzilati ra'si min al jasad thumma rafa'a sawtahu fa qaal ala innahu la imaana liman la sabra lah Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wala karrama allahu wajhah nee na muñ de ni mu mel ci ngëm mën nañ koo gam-gam leen ni bopp ci yaram muñ ni mu mel ci ngëm mën nañ koo compareek ni bopp mel ci yaram ndax aw yaram kat lu mu naat lu mu rafet lu mu dëgër taam kàttan wallahi buñ ko tàqaleeg bopp rek yaram wa daal di dee witt kon nag ak ngëm
ku ko mën a woote ak la mu wax ne am na ko ca lu mu bari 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 ak ngëm, lu ci waay woote ne am na ko ca ak lu mu bari bari na fekk rek mu ànd ak muñ. waaye ngëm daal bu àndut ak muñ léegi tey mu tudd laneen lu dul ngëm, mu tudd laneen lu dul ngëm. Seydina Ali bi mu waxee ne muñ ni mu mel ci ngëm, muñ ni muy wettilee ngëm, ni muy dooleele ngëm, mi ngi mel ne bopp ni muy dooleele yaram. ginnaaw ba dafa daldi yëkkati baatam ba ca kaw mu ne ala innahu laa imaana liman laa sobra la. mu ne bépp waay bu ñëwati naan man de ku gëm yàlla laa ngeen testé ko ci muñ mu nii lool mu lompañ lool ci muñ, maanaam amul dara ci muñ, kon de la muy tudde ak ngëm yéen tudde leen ko laneen lu dul ngëm. la muy woote ne am na ko naan ku gëm laa yéen moom na ngeen ne rek te xam ne la muy tudde ak ngëm moom laneen la waaye du ngëm, ndax ngëm kat bu àndut ak muñ moom waaye nañ ko tudde laneen lu dul ngëm. léegi nag ngir gën a mën a jariñoo ngëm wala ñu dund ngëm faaw nag ñu toj ngëm détaillé ko, leeral ko, définir ko, puisque itam mbir moo gis rek définition daf ci am solo, dina tax ñu gën ci am notion, gën ci am idée, gën a xam lan mooy sens am ak quintessence bi. moo tax dañ ne wa sabru huwa xabsu nafsi ala taati wa kaffuha an ilmaasiyati wa rida bi qadaai llahi wa qadarihi duna shakwa fihi wala maahu. nee na muñ dëgg-dëgg dana feeñ ci ñetti anam. kon muñ day mel ne am na ñetti tolluwaay. bu doon ci tubaab la ñu ne am na 3 dimensions. waaw 3 dimensions am na ci muñ, muy ñetti tolluwaay. tolluwaay bu njëkk bi mooy muñ gi ngay ngànnaayoo ba mën a tënk sa bakkan ci jëfe ndigali yàlla yi. waaw ngir nga mën a tënk sa bakkan sax ci jëfe ndigali yàlla yi, nee na muñ moo la ciy dimbale. kooku mooy tolluwaay bu njëkk bi wala première dimension bi. mbokk yi, tolluwaay bu ñaareel bi mooy muñ gi ngay ngànnaayoo ba mën a dox diggante sa bakkan ak mooy yàlla, mooy nga tere ko rek. boobu mooy tolluwaay ñaareel bi, mooy muñ gi ngay ngànnaayoo ba mën a tere sa bakkan ak mooy yàlla, ba mën a tere sa bakkan muy dugg ci mooy yàlla. kon loolu mooy deuxième dimension bi du moins. mbokk yi, ñetteelu tolluwaay bi mooy muñ gi ngay ngànnaayoo ba mën a tàggat sa xol ci muy nangu dogalu yàlla, muy neex wala muy naqadi, dogal lu mu naqadi rek muñ googu ngay ngànnaayoo ba mën a yar sa bakkan tàggat ko ci mu nangu dogalub yàlla, xam ne yàlla lu mu def noonu la. kooku mooy 3e dimension bi. defe naa am na waykat bu daan wax naa ni yàlla lu mu def noonu la, te jaam bu ko xam noppalu. kon ndeke muñ sax day indi noflaay. kon muñ a ngoog. waaye gisoo de war rida bi qadaai llahi wa qadarihi duna shakwa fihi wala maahu. duna shakwa gi lu am solo la. ndeke kon muñ dana la may nga tàggat sa bakkan wala nga tàggat sa xol ci mu nangu dogalu yàlla te doo sax doo jàmbat. waaw jamono ji defe naa ku bëgg a mucc da ngay jëfandikoo la Cheikh Seydil Hajj Malik Sy at-Tiwaawani at-Tijaani radiyallahu anhu waxoon ne fala budda min shakwa ilallahi kurbati fama liya gayrullahi jaabiru kasrati. waaw moo waxaat ko, fala budda min shakwa ilallahi kurbati fama liya gayrullahi jaabiru kasrati. Cheikh Seydi Hajj Malik Sy radiyallahu anhu dane
su ma amee naqar wala tiis au lieu que ma koy jàmbat mindeef ni man wala nit ni man duma ko def de, waaye su ma amee naqar wala tiis ba koy jàmbat daal duma ko jàmbat kudul ki nga xam ne moom rek moo mën a tege naqar te moo ko mën a teggi, moom rek moo mën a indi bànneex waaye moo ko mën a soppi muy naqar, muy allahu subhanahu wa taala, muy yàlla. kon Cheikh Sidi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu xamal nañu ne moom daal ay jafe-jafeem ay difficulté am ay problème am du ko waxtaan ak kudul yàlla. waaw defe naa doomu aadama yi moom soo amee jafe-jafe am na ci ñu bëree bëri ñoo xam ne sooy waxtaan ak ñoom sax dañ la dul mën a indil saafara, maanaam say problème munuñ laa conseiller wala ñu dégtal la lu ci indi solution. du ma ne ñëpp de waaye ñi ci ëpp nag laa wax dañuy yokk joote ja rek, ndax yomb na nga am ak jafe-jafe sa soxna yow góor gi am soxna, wala nga am ak jafe-jafe sa boroom kër yow jigéen gi sëy, wala nga am kook say goro wala sa yaay wala sa papa wala say frère wala say sœur, wala nga am jafe-jafe ca barab ba ngay liggéeyee wala ngay wut liggéey mu tëla wala ñu dàq la fa nga doon liggéeyee, nga ñëw ci ma sàmba wala ma demba wala xujja wala penda di ko wax say jafe-jafe, mu naan yéeyaay dalay xelal, mu naan yéeyaay dalay trouver solution, fekk la muy tuddee solution day gën a aggraver sa situation. defe naa ndax ñu ci bëri dañ lay jëlloo décision bu sévère, décision bu violente. waaw dañ lay def looloo xam ne dalay indil musiba, day yokk joote ja. léeg-léeg nga am ak problème sa boroom kër wala sa soxna, ñu naan la bu ko may dara, defanteel ak moom, àdduna bi daal àdduna yi defante la rek, nu la waaye def ko noona. te moo ne yàlla waxul defante de, yàlla dane woon idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun kaannahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xawin azim. waaw kon ku la def lu ñaaw yow fayeeku lu rafet, loolu la yàlla wax kat. waaw ku la def lu ñaaw fayeeku lu rafet, ndax ndox mooy fay safara, waaye safara boo ca bëggee sotti pétrole wala essence wala gaz wala gasoil du fay safara si de, waaye da koy yokk. kon nit bu la noonoo nga bëgg a fay noonoo ga, yow nanga ko wan jikkoy sang rek. waaw nit bu la wanee jikkoy noonoo, jikkoy ku yiwadi, wan ko jikkoy sang, jikkoy ku yiw. waaw ne woon naa leen ca waxtaan yi paase ne bànneexu defante ku koy muñe fàggu yiw wi nekk ci jikko ju rafet, yàlla faye la aljanna. yàlla faye la aljanna. bànneexu defante ku koy muñe fàggu yiw wi nekk ci ku koy muñe fàggu yiw wi nekk ci jikko ju rafet, yàlla fay la aljanna. fi naa loolu am solo la. mooy ñett yama leen waxoon ne leen ñett laa waxoon. dama ne woon bànneexu wane xam-xam ku koy muñe daw werante, bànneexu wane xam-xam ku koy muñe daw werante, yàlla fay la aljanna. mooy bu njëkk bi. bu ñaareel bi mooy bànneexu xumbal jotaay, bànneexu xumbal jotaay ku koy muñee daw wax lu dul dëgg, yàlla faye ko aljanna. boobu mooy ñaareel bi. bànneexu xumbal jotaay ku koy muñee daw wax lu dul dëgg, yàlla faye ko aljanna.
waaye ñetteel bi nag mooy bànneexu defante ku koy muñe fàggu yiw wi ci jikko ju rafet yàlla fay ko aljanna mi ngi noonu. waaye nit ñi moom boo amee problème di diisoog ñoom benn dañ lay def loo xam ne day yokk problème ba ndax dañ naan la na mu gën a tànge rek. defe naa doon nañ ko nettali jigéen ja daa nekkoon cib sëyam xam naa boroom kër ba jëkkër ja tàng loxo lool gaaw a dóor rek gaaw a dóor waaye mu am comme ne yee yaay mooy nday dikkeem ca koñ ba waaw mu dem ne ko man de sama boroom kër bi daal loxo bi tàng na lool loo wax daal ay dóor la koy mottilee kam ne yee yaay mooy nday dikkee mu ne ko yow dangaa ñàkk fulla rek waaw xanaa yow amoo kër nday ak kër baay dellu fa waaw bu doon man la de dem naa bu yàgg takk naa samay bagage yow daal dangaa ñàkk fulla rek comme nee nañ ko dangaa ñàkk fulla te dangaa ñàkk fulla nag neexul ci noppi gor mu dem takki bagage am yee yaay ne day fay mu dem takk bagage yulli armoire ya ndeysaan génne séri yaag takkaay yaag dugg ca magasin ba pantre ba génne cin yaag inde yaag kudduluus yaag ustensile de cuisine ya yépp mu génne ndeysaan takk ne day fay waaye ginnaaw nday dikke ja moo ko conseillé woon ne ko na fay mu ne kon bala maa dem suñ kër dinaa jaar ca këram xamal ko ne ko daa foogoon ne ku ñàkk fulla laa waaye ku am fulla laa ndax maa ngi jéem a dem ca sama yaay ak sama baay waaw waaye daal ba mu jaaree ca kër ka muy tudde nday dikke dafa fekk jëkkër ja dóor ko dóor ba yeew ko ca bopp lal ba mu nuyoo kenn fayu ko mu yër ca néeg ba rek yam ci ndaw sa ñu yeew ko ca bopp lal ba mu ne waaw yow da nga dim xar bañ lay yeewa ku lay yeew fii xanaa da ngay foo xale yi mu ne déedéet sama boroom kër de moo ma dóor ba yeew ma fii mu ne laa yow de man ngaa trompé ku ne kon de man naa delluwaat ci sama sëy ba ndax kat man ci ay dóor rek laa yam waaye egguma kat ci ñu may yeew moom waaw ginnaaw yow mi may fayloo nag egg nga ci ñu lay yeew te taxul nga fay kon nag dooma gën a am fulla ndeke koy kon ndeke fulla nekkul ci lu metti rek nga daw waaye fulla mi ngi ci lu metti nga jéem koo dékku ba mën a jariñu defe naa jigéen ñi laa koy dégg nag yéen jigéen ñi bu dul noonu ngeen corrigé ma da ngeen di faral di wax ne njaag nangul cib sëy jar na sonn ba dee waaw njaag nangul muy lan muñ gi nekk cib sëy day bu dul la ca yàlla digg ci tuyaaba waaye lim lay jural ci njaboot gu tekki rek jar na ku ne muñ ba dee waaw donte nag njaboot gu tekki ñun niñ koy déggee sax mën naa bañ a demee noonu ñun jàpp nañ ne feek juróo doom juy tabax ay immeuble di jënd ay oto yu rafet di yóbbu nit ñi Màkka ka ñëw wala di tabaxi hôtel wala mu nekk chef d'entreprise wala yu mel noonu feek wala mu nekk benn membre ci gouvernement bi wala mu nekk président de la république ñoom jàpp nañ ne feek juróo ko am situation yu mel noonu rek yor alal ju bari juróo ku tekki waaye ku tekki mooy rek ku nekk ci yiw tënku ci ndigali yàlla yi bàyyi tere yi ku am diini jeex na kon xanaa ñu jur imaam yi moom juruñu ku tekki ñu jur ustaas yi nag sëriñ daara yi ñu jur enseignant yi nag ñu jur médecin yi nag yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la waaw kon mbokk yi léeg-léeg ngay dem ci kenn di ko jàmbat say naqar te conseil ba mu lay jox sax sincérité lalu ko bu doon mooma du def loolu waaw léeg-léeg nga naan suñu société ba day daa metti ñooy la bàyyil léeg-léeg nga nekk enseignant ñu affecté la fu sorri foo xam ne lekk ga du neex waaw léeg-léeg ngay yëngu ci société wala entreprise wala service
nga nekk enseignant wala ngay yëngu ci société de gardiennage wala yooyu ñu yóbbu la ci dëkk bu sori yow nitu taax nga ñu yóbbu la ci àll village bu sori te yow yaa ngi juddoo ci ville yaroo fi màgge fa waaw ñu yóbbu la foo xam ne léeg-léeg cere jang lay taajal du ànd akum ñeex wala ñeex ma day mel nem sebetit waaw su boobaa boo muñul rek da ngay démissionné te boo démissionné ñàkkub liggéey yomb na waaye amaat ko yombewul noonu moo tax boo nekkee ci benn société salaire bañ lay fay doon salaire bu tuuti nga ñëw ci kenn naan ko ñun kat suñu salaire ba daa tuuti mu naan la yaa ñàkk fulla bàyyil bul bàyyi de ndax bu doon mooma du bàyyi wala ñu yóbbale ci village bu sori nga naan village ba daa tàng ak damay dégg ay xaj yuy baw ak ay bukki yu yuuxoo yooyu nga ñëw ci kenn mu naan la démissionnel bàyyil bul bàyyi de ndax bu doon doomama du ko wax bàyyil bu doon mooma itam du bàyyi waaw bari na lu la nit di bàyyiloo te fekk ma nga ne siiwe jot ca wala bu nekkoon sa place du bàyyi nit ñi moom na ma yàlla baal ñi ci sincère daal moo bariwul waaw ñu ci bëree bëri tamit boo leen di jàmbat say problème sax dañ ciy sukkandiku dong am luñ la reetaane wala ñuy dem ci say noon di leen ko nettaliwaat waaye ñu naan diw kat ndeke day sagu waaye nekkul ci dara moo tax defe naa ne muñ daal moo gën di jàmbat de moo tax li Cheikh Seydi Hajj Malik waxoon fala budda min shakwa ilallahi kurbati fama li gayrallahi jaabiru kasrati wala fama li gayrullahi jaabiru kasrati buy jàmbat yàlla rek lay jàmbat ndax yàlla dong mooy koo xam ne boo ko jàmbatee say problème dina la wutal solution te du la reetaan du la weer du la tromper du la trahir du la piéger aussi n'est-ce pas waaye defe naa booy wut xarit itam wutal téere livre mooy l'ami le plus sincère le livre ndax boo ko doon woo junni yoon ci bis bi naan ko kaay ñu waxtaan du yàgg-yàgg ba mu tàyyi wala mu dàcc wala mu découragé boo doon toog ak moom itam 20 heures de temps wala 24 heures de temps itam du tàyyi du toqi du découragé waaye nit ñi nag koo ci woowa koo waar rek bu yàggee mu ne la waaye xanaa amoo faneen fooy dem waaw xanaa man rek nga xam wala yu mel noonu bu ko defee kon ba léegi ñi ngi ci définition muñ ku mel ne Ibnul Qayyim radiyallahu anhu dane as-sabru bi'tibaari muta'alliqihi thalathatu aqsaam sabrul awaamiri wat-taa'aati hatta yu'addiha wa sabrun 'anil manaahi wal muxaalafaati hatta laa yaqa'u fiiha wa sabrun 'alal aqdaari wal aqdiyati hatta laa yatasaxxatuha kii itam définition bu am solo la bu Ibnul Qayyim wax nee na mu ñetti dimension la ñu ne ko yéen ak yàlla mu ne bu njëkk bi mooy yi la yàlla digal ne nanga ko jëfee faaw muñ ngay jëfandikoo ba mën a tàggat sa bakkan ci mu tënku ci santaane yàlla yi waaw sa bakkan nag mooy say cër kon soo bëggee tàggat say cër ba ñu mën a tënku ci santaane yàlla yi di jëfe ndigal yi ta sax ca rek am cag farloo passeef dama ne yaa ngi jëfandikoo muñ la koy maykat muy benn kooku mooy dimension bi njëkk bi muy tàggat say cër ci topp ndigali yàlla yi waaye dimension ñaareel bi muy tolluwaayu ñaareel bi ci muñ mooy nga tàggat sa bakkan ba mu moytu tere yàlla yi kon tënku ak teggi da ngay tàggat sa bakkan ba mu tënku ci santaane yàlla yi waaye nga yar sa bakkan ba mu teggi tere yàlla yi kooku mooy ñaareelu muñ bi ñetteelu muñ bi mooy tàggat sa xol ba lu yàlla indi mu nangu koo dékku nangu koo supporter nangu koo xajoo tàggat sa xol ba lu yàlla dogal sa xol nangu koo dékku nangu koo tegoo nangu koo supporter ba di ci bànneexu waaye du ci jàmbat wala mu ci wax yu tegginuwul
allahu akbar mu ne fa amma sabru ala taati llahi fa inna annafsa la tastaqimu ala amri llahi bi yusrin wa suhula fala budda min tarwidiha wa kabhi jimaahiha wa hada yaxtaaju ila istibaarin nee na su fekkee liñ la waxoon ne la boo bëggee tënku wala nga bëgg a tënk sa bakkan ci santaane yàlla yi faaw nga ngànnaayoo muñ li tax ñu wax loolu mooy bakkan moom saa yu tënkoo ci njub rek dañ ko caa tàggat waaye bakkan moom kenn muntaa mu jékki-jékki rek tënkul boppam ci njub automatiquement déedéet ndax bakkan moom fi mu ne njub rek la bañ mi ngi mel na xale buy lekk suuf fi mu ne du ay neexalaki ay naxtaana ko koy bàyyiloo waaye faaw nga forcé ko xale bu tàmm nàmp ba war a fer itam du neexal ak naxtaane tax mu bàyyi ko ay caaxaan du tax mu bàyyi ko kon itam bakkan dafa bëggi bànneex kon ngir mu bàyyi bànneex tënku ci santaane yàlla yi wala ndigali yàlla yi faaw nag da ngay jihaat ak moom faaw da ngay xeex ak moom de xeex dëgg la laaj danga koy xeex ak bakkan ak di ko tàggat nag di ko teete waaw ba mu tàqalikook bànneex ba mu seexlu bànneex safoo santaane yàlla yi seexlu safoo waaw loolu nag ku mu ñuul du ko mën a am yàlla daf ne rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya ak li muy tele tajwid nag yàlla subhanahu wa taala nee na man yàlla maa moom asamaan yeeg suuf yi ak li nekk ci diggante asamaan yeeg suuf yi kon bu ngeen di jaamu na ngeen jaamu ki moom asamaan ak suuf waaye bañ a jaamu koo xam ne dañ ko yaatal ci asamaan ak suuf waaw ndax kat yàlla rek nga mën a jaamu ci asamaan ak suuf xam ne yaa ngi jaamu sa njaatige waaye keneen koo jaamu kudul yàlla ci asamaan wala suuf bu nekkee ci asamaan surga la fa bu nekkee ci suuf itam surga la fa te nee na itam bu ngeen bëggee jaamu yàlla yombu leen na ngeen ngànnaayoo muñ wastabir li ibadati bu ngeen bëggee jaamu yàlla yombu leen tënku ci ndigal li bàyyi tere yi muñ moo leen koy may mu waxaat itam ne wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa yàlla nee na nga digal say njaboot say ñoñ sa waa kër muy soxna yeeg doom yi ak sët yeeg sëtaat yeeg jarbaat yeeg yu mel noonu dee leen digal ñuy fonk di julli waxtu yu juróom yi waaye nag bu ñu bëggee fonk wala respecté julli juróom yomb leen nañu ngànnaayoo muñ waaw léeg-léeg nga dégg ku naan la man de xam naa ne julli lu baax la lu war la te noonu laa ko bëggee nag waaye daal li ma jaaxal mooy tàmbale ko sax ca mooma yombul damay commencé julli 2 fan 3 rek ma bàyyiwaat waaw daa ngànnaayowul ak muñ ndax seytaane da koy jéem a tere julli gi di ko jéem a génne ci julli ga di ko jéem a dissuader pour nga am résistance force de résistance ci seytaane mi lay tere julli faaw da ngay ngànnaayoo muñ